أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله mbokki yéen ñi nga xam ni yéenay faral di seetaan seen bii di wérgi yaram TV ñi nga xam ni ñi ngi koy seetaan te abonné gun ñi ngi sàkku ci ñoom ñu abonné bu ñu abonné ba pare ñu laal tous notification bi ngir vidéo yi dugg ñu mën cee teel a jot loolu tamit bokk ci liy jàppale seen bi soo seetaanee vidéo bi tamit ngay aimé vidéo bi maanaam loxo boobu joxoñ loxo boobu nga xam dafa def baaraamu déy bi mu jëm kaw lu mel ni ok foofu ngay laal loolu day tax vidéo yi di gën a am doole YouTube di ko gën a wan nit ñi te loolu dina tax ñu bari jot ci comme niñ leen ko baaxoo defar rek seen bi lépp loo xam ni dafa concerné seen wàllu wér-gi-yaram moom lañ fiy waxtaane ñu leen di indil nag yi nga xam ni ay meññit la di am ci réew mi di nekk loo xam ni doomu aadama da koy dunde ñu man cee indi ay njariñ yoo xamee ni dina jariñ nit ki tey nag ñu indil leen li nga xamee ni moom mooy ñebbe li nga xam ni dina ko jariñ doomu aadama yépp mënuñu koo wax waaye mën nañoo développer lenn ci li nga xam ni am na ko njariñ ci wàllu wér-gi-yaram su ko defee dañuy bàyyi technicien bi mu wax ñu valeur bi ci audio bii di ñëw bu ko defee suñu paree ci loolu ñu dikk ñu nit wax la ndaka nga koy defare ba mën cee am ay njariñ. Valeur pour 100 g 100 g calories 116 lipides 0,5 g acides gras saturés 0,1 g cholestérol 0 mg sodium 4 mg potassium 278 mg glucides 21 g fibres alimentaires 7 g sucre 3,3 g protéines 8 g vitamine C 0,4 mg calcium 24 mg fer 2,5 mg vitamine D0 iovitamine B60,1 mg vitamine B0 micro G magnésium 53 mg. waaw mu mel ni kon ñoo ko déggandoo ñebbe gis ngeen vitamine yi nga xam ni moom la am yépp moom ngeen di gis noonu ci tableau bi mu nekk lu am solo ñebbe nag day joxe wér-gi-yaram rawatina ci wàllu ngóora góor goo xam ni dafa tële am faiblesse nag dafa bari ay façon bu nee faiblesse rek nit ki mën na gis ni faiblesse sexe la maanaam ci wàllu sëy mais loolu kese du faiblesse donte nag boo xasee ba am faiblesse mën na la indil faiblesse yépp mën na la indil faiblesse ci wàllu sëy parce que comme yow néew nga doole rek sa kàttan mën naa bañ a bareeti ci côté yooyu ndax mbir mi luy dundal nit la ci biiram lu mel ni deretam courant bi nekk ci biir yaramam di ko jox doole ngir muy mën a am ak cawarte loolu moom mooy indi bu manqué rek day bokk ci li nga xamee ni mooy indi faiblesse yi nga xamee ni moom mooy dox fépp nag da ciy duggaale ci fépp foofu mooy ci sa wàllu sëy ñebbe nag day renforcer vitamine bi nga xamee ni nit ki moom lay manqué ndax ñebbe wax nañ la ko sànq vitamine C mi ngi ci waaye fer surtout fer nit ki léeg-léeg day xaw a manqué fer maanaam deretam du bari du am ay vitamines yu doy ferñeent yi nekk ci biir yaramam war a dundal suux yi deret ji ni mu dawee ci yaramam loolu dafay manqué léeg-léeg loolu nag bokk ci li nga xamee ni ñebbe daf koy joxe ñebbe boobu nag soo ko kiyee ba pare nag dina la jox li nga xamee ni mooy dina la dolli deret benn dina la jox kàttan
yow ci sa wàllu bopp même boo amul yaram di nga am kàttan goo xam ne tey boo bëggoon a liggéey dina la yomb, wala yu activité yu bari yoo def yow doo nekk nit ku tàyyel li nga sawar benn. waaye tamit yaag soxna sa ca biir soo bëggee liggéey foofu tamit di nga sawar. waaw kon kàttan gi moom dina dox fépp. waaye dafa am benn composement boo xam ne boo ko defee du yam foofu, day boole di dindi seere yi nekk ci sa biir, maanaam yow ni ngay faral di seere. waaye tamit day faj sa hémorroïde, waaye day fajaale sa ndoxu siti. loolu ci biir ñi day am composement boo xam ne boo ko defee dalay andil yooyu yëpp, maanaam dalay fajal hémorroïde, dalay fajal ndoxum siti, day dindi sa seere yi ba pare nga nag mu dolli la kàttan ci wàllu sëy ba nga foor. waaye tamit mu dolli la li nga xam ne mooy kàttan yow ci sa bopp ci sa wàllu liggéey, nga xam ne tey boo doon dox doo gaaw a sonn, nga xam ne tey boo doon liggéey yow sa liggéey mën nga koo def ni nga ko bëggee te doo ci bëri ay coona. léeg-léeg nga gis nit bu commencé am 70 ans rek nga xam ne yaram bi day commencé di bàyyeeku, muy perte ay énergie. léegi bu ko defee nag muy màggat, buy toog ci sées lay toog, sinon bu toogul ci sées bu toogee lu yàgg du jug, wala bon yu bari daal du ko mënati, wala taxawaay bu yàgg ak yu mel noonu. kon bu boobaa nag moom ñebbe bi mu koy jëfandikoo avant muy egg foofu, su boobaa da ngay daal di am kàttan googu. waaye tamit boo dut faral di seere, yow sa yaram day récupérer lekk bu bees bi vitamine yi fi nekk. waaye bu fekkee ni sa yaram sa biir dafay seere lu bare yow da ngay gis ni saa boo lekkee sa yaram du ko gaaw a récupérer, maanaam du récupérer li mu soxla, waaye lekk bi fi nekkoon moom moo koy sonal ba nga xam ni sa yaram du am kàttan bu baax. waaye tamit gis nga seere boobu bu yàggee da ngay gis ni nit ki day sànni ngelaw lu bari. aussi tamit fi nga xam ni fi la dem cabinet yi di faral di jaar foofu dafay fend benn fend bu ëpp boo xamee ni bu nit ki toogee foofu dafay dar, bu yàggee nag day am lu mel ni ay picc. loolu noonu day indi ay hémorroïde, bu ko defee nit ki day am jafe-jafe. waaye tamit day gis ndox mi ci biir yaramam du tas, du circuler, parce que yaram bi vitamine bi ci waroon dugg ci courant bi mu waroon am awul ni bu deret ji waroon a dawewu ko. nga gis nag yaram bi léegi mi ngi commencé di taxaw, ndox yu bari dawatuñu. su ko defee nag ndox siti bi foofu day daal di nag yeewu, bu ko defee nag mu jox ko ay tàngoori yaram yoo xamee ni ci suuf tànk yi da ngay gis bu taxawee ci kaw si tànk yi day tàng jëpp luy xeet yooyu. loolu ci ñàkk toppatoo sa bopp la bokk. su ko defee kon ñebbe bi dafa am composement boo xam ni da nga koy booleeg dugub bu suuna, boole kook mboq ak gerte ak jinjeer. waaw nga xam ni yow am nga fii ñebbe, am dugub bi suuna, am mboq, am gerte, am jinjeer. waaw léegi nag nga milaase, nga jaxase ko noo koy jaxasee nag. léegi nag règlement bi ma lay jox ngay topp. da ngay jël ñebbe 100%, dugub bi suuna nga am ci 75%, mboq nga am ci 25%, gerte nga am ci 50%, jinjeer nga am ci 12,5%. lan mooy ñebbe 100%? maanaam ci misaal tey da ngay jël kilo ñebbe, kon foofu xam nga léegi matal nga kilo, loolu kon 100% la. bu doon ñaari kilo ngay defar, kooku am nga ñaari kilo, kon kooku am nga ci li nga ci soxla am nga ci 100%. nga xam ne yow nombre bi nga soxla na mat loola 100%, nga xam ne daal lépp day mat du manqué. kon ñebbe jëlal 1 kilogramme, moom moo gën a tuuti ci liñ ciy defar nag ci produit bi ñuy wax nii. maanaam tey mën ngaa defar ñaari kilo, mën ngaa defar ñetti kilo, mën ngaa defar ñeenti kilo, waaye saa boo defaree 2 kilo ñebbe da ngay yokk dugub bi suuna bi, da ngay yokk mboq bi, da ngay yokk gerte bi, da ngay yokk jinjeer bi. maanaam liñ la ci wax da nga koy multiplier de saa boo ko defee 2 yoon rek da nga koy multiplier waat. kon loolu la. kon ñebbe 100% mooy nga jël 1 kilo ñebbe. kon boo jëlee 1 kilo ñebbe, kon yaa ngi waroon a am 75% ci dugub bi suuna. loolu mooy lan? mooy kon da ngay jël liibar ak genn waa liibar. waaw liibar ak genn waa liibar ngay jël. su ko defee yow da ngay daal di am xaaju kilo bi plus que ak
xaaju kilo bi loolu mooy 75%. waaw maanaam da nga jël xaaju li nga yor ci ñebbe ak xaaj boobee xaajaatam nga amaat ko mooy liibar ak genn waa liibar. mboq 25% mooy boo jëlee liibar bi nga xaaj ko kon xaaju liibar rek lay doon. gerte 50% kon liibar lay doon xam nga ñebbe 100% mooy kilo bi léegi boo ko xaajee ci digg bi 100% 100 boo ko xaajoon ci digg bi côté bu nekk da lay jox 50 mooy nga jël liibaru ñebbe liibaru gerte nga def ko ca kon 1 kilo ñebbe xamal ni di nga am liibar ak genn waa liibar ci dugub bi suuna xamal ni di nga am xaaju liibar ci mboq waaye nga am nag liibaru gerte. jinjeer 12,5% loolu mooy boo jëlee liibar bi nga xaaj ko ñeenti xaaj jëlal liibar bi nga xaaj ko ñeenti xaaj maanaam kon xaaju liibar bi xaaju genn waa liibar rek maanaam la ko wolof di wax xaaju genn waa liibar moom la ko wolof di wax waaye daal li gën a yomb boo ko xaaju ñeenti xaaj di nga am xaaju genn waa liibar. waaw kon genn waa liibar mooy liibar bi nga xaaj ko mooy genn waa liibar boobu nga xaaj ko mooy xaaju genn waa liibar loolu mooy 12,5%. yooyu nag moom ngay jël waaw nga def ko puudar maanaam nga def ko sunguf ba lépp nekk fariñ maanaam jinjeer bi na nekk sunguf gerte bi na nekk sunguf kon danga koy mel ni ku ko def si xeetu noofu laay ñebbe bi nga def ko sunguf dugub bi suuna bi nga def ko léegi nag yow produit yooyu ngay mélanger ba mu jaxasoo nga nag weer ko foo xamee ni ker fu amul naaj nga weer ko fu amul naaj ba yépp nag wow bu xam ni boo ko dencee du gaaw a yàqu nga daal di nag def ko ci benn foo xamee ni du gaaw a yàqu daal lu mel ni nga wut morceau wala nga wut foo xamee ni saaku kéet la carton wala nga wut foo xamee ni wër na lii dina mën a garder poudre bi lu yàgg. léegi nag loolu ndax da nga koy naan comme ni ngay naane médicament di ko jël di ko booleek ay meew café yooyu déedéet bii moom duñ ko utiliser noonu bii boo ko bëggee jëfandikoo yow maanaam da ngay bàyyi benn place bu vide boobu mooy da ngay xool benn 3 mois bu lekk pat lu mel ni fëriñ bu ko comme mburu ay pain wala xeet yooyu ak li nga xamee ni moom mooy ay beñe yooyu da nga koy moytu lu mat benn 3 mois ngay jël nga remplacer ko nag su poudre bii da nga koy tokk comme nga def ko lu mel ni ruy wala nga def ko lu mel ni laax mën nga ci def soow mën nga ci def suukar waaye nga di ko jëfandikoo suba ak bala ngay tëdd nga di ko jëfandikoo boo xëyee ak bala ngay tëdd bu jeexee nga defaraat ko pendant benn 3 mois boo ko defee yow da ngay daal di nag dellusiwaat nekkaat benn nit boo xamee ni sa kattan ci côté yépp dafay yokk waaw il faut que nag nit ki jël benn traitement topp ko def ko ni mu ko war a defee su boobaa ci lay gis résultat waaye fii Sénégal da ngay gis koo xamee ni da nga koy jox garab wala mu jël benn produit boo xam ne ba koy jariñ mu jëfandikoo ko benn yoon ñaari yoon dëgg la lam ci bëggoon am na ko ca sens waaye mu daal di koy commencé nag bàyyi daal ni comme li ma bëggoon am naa ko daal garaawatut wala boog mu jël ko benn yoon ñaari yoon daal ni bi baaxut tegaat ko dem ci leneen nit ki da ngay topp traitement maanaam li nekk sa yaram nekku ci benn fan nekku ci ñaari fan nekku ci ñetti fan kon yow doo xëy benn bis nga bëgg ni lépp dafay génnaat mënta nekk mais yow ni ngay def mooy da ngay traité sa bopp li nga lu bari ci loo pertoon yaa ngi chaque jour yaa ngi yëngatu chaque jour yaa ngi dem chaque jour yaa ngi dikk yaa ngi xalaat yaa ngi lu nekk problème yi li nga jànkonteel ci àdduna dafa bari yooyu yëpp nag nga bëgg ni du def effet ci sa biir yaram loolu mënta nekk force sa yaram am yu ko gàllankoor waaye nag yow yaa ci def yoo xamee ni yooyu dana dikkaat mu remplacer yooyu kon ñu xool ni lii kii bu am solo la bu ko defee nit ki bu ko toppee nii ma ko waxe mu jël ay mburoog xeet yooyu yëpp mu teg ko fële mu jël poudre bi mu jëfandikoo ko pendant diir bi ma wax wallahi dina nekkaat bala mu koy xam mu def ko nii ci ndawam laata muy am
30 ans wala mu am 30 ans laataa muy am 50 ans nga xam ne moom buy am 70 ans day gis ni lii mu doon jëfandikoo kat lu am njëriñ la mën ngaa dem ba yow sax duutoo bëgg a jëfandikoo laneen lu dul poudre bi te boo ko toppee yow di nga dem ba sa yaram dina am kàttan bu baax a baax mën na la sàmm ci côté yu bare ba pare feebar yi ma wax muy ay seereek hémorroïde ak ndox siti yooyu du nekk ay feebar yu lay sonal lool kon lii la leen indiloon ci seen wàllu wér-gu-yaram fii ci seen wér-gu-yaram TV comme niñ ko baaxoo def rek képp ko xam ni bëgg nga jokkoo ak ñun mën nga ñu woo ci numéro yi di affiché ci écran bi su ko defee rek loo soxla ci produit yi mën nañu la ko defaral yónnee la ko kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.